Bapat wala bok ñu ñew ci direct bi Issa Pouy yekini junior mbok yi tay ñi ngi fi ci Estade Demba Diop mbok yi bisu tay ñaar fukki fan laat juroom ñet yekini junior ciokas yekini junior sunu di jor Issa Pouy sunu cham Issa Pouy daw na jël yekini junior lal nako bañ na yekini junior japp na ca ngembala Issa amul ngem Issa jappul fenn mi ngi door ci souf pour yekini sigi mi ngi door ci souf ngir yekini junior sigi tagale na fa ay door yu bari japp na ci tank bi Issa yekini junior don nako weyele waye demul de yekini junior ngay jël Issa jël Issa Issa bañ na yekini junior jim na Issa bañ na ñi ngi bare de boy bamba ñi ngi bare bare bu metti parce que Issa ngi door pour yekini junior sigi Issa jël na tank ba yekini bañ na bañ na ñom ñaar ñep bañ na ñi ngi dem ci saako yi Issa yekini junior ngay japp ci tank ba fi yakana bala ñoo taggo jëlam fi de ndax mbott lay doon wala lu muy doon yekini biit na ko Issa bañ na ñanga ci suuf bude arbi bi sifflé wul action bi continue yekini junior Issa Pouy mo koy da waaw bude ni dañu bayyi action bi continue voilà Issa Pouy dan na indi waaw ndax ci action bi dafa ko ci amna ta ñoom dañu ci duggé ci biti dañu duggé ci biti genn ci biti dañu duggé ci biir genn ci biti genn ci biti waaw gis nga ralenti bi gis nga ralenti bi boy bambara yekini junior jël nako Issa nga melni ku koy bot bu nako mënon won ci benen plan ba Issa japp na ñaari omum ak ñaari tankam waye nenañu lolu du victoire ba legi clé bangi fi nga clé yekini junior maga fa clé bangi fa gis nga clé bangi ci Issa dem na Issa bot na Issa samp na benn loxo gis nga benn loxo ko bëgg bot ko bot gis nga tanku Issa gis nga tanku Issa tanku chamoy gis nga legi na ñom ñaan ñep ñu ci suuf Issa yeggale continue Issa yeggale Issa yeggale Issa Pouy